عين رحمتي الحمد لله جزيل نعمتي لا خروج ما هي عين رحمتي. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki seetaan ñu fas yéene andil ginnaaw bi Serigne Sidi Mokhtar wooye Serigne Cheikh Aliou kàddu yi nga xamante ne moom la ko digal ak mboole ñu àndal ci liggéey Serigne Touba ci ndoxam Touba kàddu yooyu nag duñ sori dañuy fas yéene àndoo déglu Serigne bi kàddu yi nga xam ne yëpp na ko jëme ko Serigne Cheikh Aliou Mbacké. عين رحمتي الحمد لله جزيل نعمتي لا خروج ما هي عين رحمتي الحمد لله جزيل نعمتي لا خروج ما هي عين رحمتي عين رحمتي الحمد لله جزيل نعمتي. moom yi dama ko woon moom Cheikh Aliou laaj ko seen mbirum kii bi fu mu toll mbirum tamit fu mu toll wax ma ci ay xalaatam ba àggal ba tax na moo tax ma woowaat ko léegi ne ko gannaaw mu sëñ Cheikh Saliou ko defoon ci tànnoon la doy loola teg la fi kon nag gannaaw léegi dugg nañ ba léegi nag kon dama bëgg noonu la sëñ Saliou tegoon foofee mu doo tegoon nga doxin fa doxin wu sell gu rafet ba agsi fii tey ma bëgg tegaat la foofee nga yeesal ko ngeen doxin wu ngeen daa doxee loolu moom tax moom daa ko woon wax ko ne ko na nga ko wax ñu ngi ko bokkal ñëpp waaw tax na moom mii laa fa teg na biro ba tëddee woon bu njëkk rek nañ ko tëddee noonu rek moom mii nag mooy njiit li waaw nañ ko tëddee woon bu njëkk rek nañ ko bureau ba nañ ko doxale noonu rek loolu moo doon woote bi moo doon digal li itam waaw bëgg nañu ko bu baax waaw maa ngi jot kilifa yi ak taalibe yi ñu def ci seen loxo nañ ko daa defee jëf ci di ci dox di ci wax di ciy jëf nañ ko def jox naa ko ndigal ñëpp kilifa yeeg taalibe yeeg ñu nekk seen gannaaw ñëpp jox nañu ndigal ñu def ci seen loxo nañ ko daa defee kon sëriñ bi xalifatul am li tarixatil muridiya mbooloo mii ma àndal ñuy waa kër sëriñ Touba lépp di ñëw sa njaboot ñooy ñëw tey di la ziar di ñaan place bii nga toog tamit place su sëriñ Touba nga gën fi yàgg képp ku fi mës a jaar te naal yooyu yëpp ñoo la jiitu woon nga àggale seeni naal boole ci say naal te nu fekke ko ci sa ginnaaw ñii ma àndal tey mooy ñi nga xam ne bi ma Serigne Saliou Mbacké joxee ndox mi ñoo àndoon ak man guddi ak bëccëg digal ko seeni taalibe di ca dox di ca wax ba fépp fu ma sa egg ñoom ñoo ko fa eggale kon bi nga ma sante ñu yoraat ndox mi ci sa ndigal tan sawar ci lool te bëgg ci te di ñaan nga ñaanal ñu ci ba na nga ko bëggee nu defee ko nu raw sa njort ma ñaan nga ñaanal leen ñoom itam ba seen yéene ji nga xam ne am nañ ko ci Serigne Touba waxtu wu nañu am kàttanu di ko mën a mottali ñuy ñaan lépp lu Serigne Touba ñaanoon mu egg ci say loxo kon bu soobee yàlla da fas nañ yéene jël ndox mi di aynu rahmati di maa u rahmati incha allah ñu duggaat ci bu baax soobu ci ba Touba gépp ndox mi baawaan te lépp ànd ak barke ak gudd fan ak wér gi yaram te mu nekk njëriñal waa Touba nekk njëriñal waa Sénégal gépp te yàlla yàggal la fi lool te wéral say cër ba li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Touba lépp nu ànd koog yow bi jaahi Seydul Wujud. yeesal pas-pas yi nga xam ne moo jiitu woon ca maam yi ba tey jii ndax ñëwoon naa fi ci suba wala fi laa julee tisbaar waaye dama yëkkati kàddu rek di yeesluwaat di yeeslul mboolem yoonu murit wépp ndax nit bu gisee lu dal xelam da cay sóobu te dara du ca des te man la ma gis dal na sama xel kon maa ngi ñaan yàlla gën la aar
gën laa sàmm xamal daal njaboote gi ngoo xam ne nangul nañ la loo bëgg ña nga ca biir loola loo waxul it waxuñu loolu geesuwuñ ko. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi ñu déggandoo kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér jëm Serigne Cheikh Aliou ci wàllu waaw ndoxum Touba loolu nag kàddu yi tax na ginnaaw bi mu jibee nag kii di Soxna Issa Mbacke Ahlu Café bokkoon ci kuréelu jaayante gi nag moom na door na ab liggéeyam fas yéene commencé ay versement am ndax xas na yéen ndox bi rek kenn du ko ci man kenn du ko ci ëppale kenn du ko ci raw Soxna Issa Mbacke nag woote rek fii fi ko Serigne Touba fas yéene commencé ay versement am ñu ànd ceeg jotaay bi nag Serigne Abdoulaye Dieye Serigne Malick Badiane Soxna Fatou Lo Serigne Pablo ak délégation bu takk lool seen mbokk yi Mor Fall Mbaye fas yéene leen koo leer andil ci wàllu leeral gi ci wàllu caméra bi ànd koog Serigne Khadim Ndiaye kon mbokk ñu fas yéene teewlu jotaay bi am fii bi ko Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimal Moustapha ci wàllu jaayante ak ndoxum Touba Soxna Issa Mbacke Ahlu Café di jàmbaari yi fas yéene nekk ci kanam njaboot gi li wan exemple waxtu wu ci nekk ñu ànd moom Soxna Issa Mbacke Ahlu Café. tàmbali la rek ci ñaar jàpp ñetti weer rek la toll te nag mooy ndaje mu njëkk mi nga xam ne ñi nga xam ne dañ leen joxoon ay carte yëpp ci maawu raxmati ne am na loo xam ne doxal nañ ko ci carte yooyu indi nañ verse ko ñoo jëndal ci sëriñ bi kon ndaw yi nga xam ne jot nañoo verse tey ñoom la ñu dëgg seen liggéey ñu leeral ndax ginnaaw sëriñ bi liggéey bi da koo teg ci anam yu leer dañoo bëgg te noonu nga xam ne la koy doxale ñu itam ñu doxale ko noonu képp koo xam ne jox nañ la ay carte loo ci verse ñu tudd la nga verse la nga def nga yóbbuwaat suñ dajawaatee verse ñu defaat ko noonu kon tey jii di àjjuma nekk juróom-benn fan ci weeru avril li nga xam ne moo fi daje ci xaalis ñu verse ko toll na ci 594 000 mooy téeméeri junni ak fukki junni ak juróom-ñett téeméer loolu itam li nga xam ne ñu nga tëddee daayira soxna Fat Siiti moo ci jëde bu ko daayira soxna Fala Gueye daayira soxna Ndey Fay daayira soxna Maam Jaara Kayre Ndaamaatu West daayira soxna Maam Jaara Jaw Asalem daayira soxna Njaay Fay ci Ndóodi daayira soxna Fat Faal Gadd Kebe daayira soxna Faati Gueye Xayra daayira soxna Jama Mbeng Mbakar ci sëriñ Pap Njaay teewal leen ci daayira soxna Ndey Siite Xayra daayira mu loo daayira Xayra soxna Faati Anta Ture daayira Ngiraneen soxna Njóoba Njaay sëriñ Abdoulaye Thiaw daayira sëriñ Xaadim Fall daayira soxna Anta Mbay daayira soxna Nogay Siite yoonu daaru daayira sëriñ Xaadim Gueye di waa kër sëriñ Fall moom sëriñ Moodu Faati Xari Baay Màggat Seck Ndaam soxna Yaaram Gueye soxna Fatimatu Samb Firdawsi soxna Marème Thiam Xayra sëriñ Aliou Sarr soxna Mariama Gueye Daaru Manaan soxna Binta Kan Xayra soxna Fayna bu Teel Touba Almahroufa soxna Kumba Njaay Daaru Tanjil loolu duñ ko boolee moo nekk lim bi ma jëkk na wax di téeméeri junni ak fukki junni ak juróom-ñetti junni ak juróom-ñetti téeméer kon loolu moom la ñu jot a verse tey kon nag ñu ngi soññ ñi nga xam ne moom la ñu verse am na carte yoo xam ne defalaat nañ ko yóbbuwaat ko ci seeni daayira nañ ci góorgóorluwaat te soññ leen danañ dajawaat fukki fan ak benn ci weeru mai yi nga xam ne moom lañ jëm ci kër ci Tuubaa yi képp koo xam ne verse woon nga te ñu defaat la ay carte loo ci jaayaat buñ àggaat ci dat boobu nañ ko indiwaat koo ci xam ne tam dajem tey ni bett na la ba ci woon a verse yow itam bis boobu ñu joxewaat muy fukki fan ak benn ci weeru mai yi ñu jëm na nga ñëwaat fii ci kër ci Tuubaa bi bu ñu xëyee bu juróom-ñetti waxtu jotee nga ñëw te tam képp koo xam ne jox nañ la ay carte soo ko jaayee ña nga xam ne ñoom nga ko jaay mu nga bind seeni tur ak seeni numéro téléphone indaale ko ci ab carnet boo xam ne danañ ko mën a jébbal ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ndax dañuy bëgg képp koo xam ne jox nañ la carte wala nga jënd ko ñu xam noo tudd ak soo dëkk ak sa adresse ndax loolu tam sëriñ bi da koy sopp ci liggéey bi kon loolu ñu ngi koy soññ ñëpp ñu góorgóorlu ci baax a baax ñi nga xam ne tam dañoo féeti bitim réew te dañu seetaan te aju ci daayira Ahlu Café ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di soññ ñi nga xam ne jot nañ seeni carte ñu jaay ko ñi nga xam ne tam jotaguñ seeni carte tam danañ fexe insha allah ñu ngi ci jote kon loolu ñu ngi koy soññ ñëpp
di leen sant nag di leen gërëm ci turu soxna si ndax liggéey ci bi nga xam ne yëpp dañ koy liggéey yu baree bari la yu fasanti ko waaye benn bu nekk itam ci soxna si di dugg seen posté ak seen jaayante ak seen bëgg Sëriñ Tuuba ak seen farlu rek moo tax ñu dugg ci liggéey boobu kon loolu lépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan tam ngeen daje ci ak wax ji awaa jënd si ne daamoo ci xidmati yu am la fu maaraamoo li Sëriñ Tuuba wax ne képp koo xam ne jënd dina liggéeyal yow yàlla na nga faj ay aajoom te lu mu bëgg na nga ko may loolu soxna si ne mu ngi ñaan suñu borom daje nañ ci ak moom ndox nag day loo xam ne lu am solo la ndax xam nga ne soo sëtit doo mën a jaamu yàlla doo julli doo def yeneen xeeti ibadaat yi def yëpp ci xeeti ibadaat yi yëpp boo ci bëgg def bu nekk faaw nga laab teg koo def ndax yëri yi ngay sol day set ci paria nga soog a mën a julli place bi ngay taxaw day set nga soog a mën a julli kon yooyu yëpp nag set moo koy waral bu leen weesoo ci mbirum adduna tam xam ngeen ni ku xëy da nga sangu da nga fóot sëriñ Abdoulaye mas naa wax fii ci jumaa ji ci genn julli it ne su fekkante ne ñun ñu ci julli ci ñëpp bi ñu jullee ba baa Tabaski bi dellusiwaat korite la woon ba baa Tabaski bi dellusiwaat yére yi ñu soloon fóotuñ ko su boobaa kenn du mën a jegewaat sa moom loolu mas na ko wax kon loolu day mbir moo xam ne faaw ñu bàyyi ci xel xam ne set ci lislaam la bokk yonent bi ne na am na saafara min al iman set ci gëm yàlla la bokk te set ndoxay tax ñu def ko te suñu borom nee na wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy lépp lu ngeen seen muy dund rek ci ndox lay dund garab tax boo ko jëmbatee boo ko suuxatut mu dee doomu aadama su manqué ndox tam kenn du am xel yaar ci ne ci loolu rek la jëm feebar yi gën a dansé sax mooy feebar yi nga xam ne day génn ci nit ndox kon ndox képp koo xamante ne bii manqué na ci yow sa dund dana nekk yoo xam ne soo xelee doon kon nag ñu ci góorgóorlu lu baax te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne maa ngi ñaan sama borom mu defal ma ci dëkk bi ndox moo xam ne day yol te Sëriñ Abdou Lahad nee na keroog bi ko Sëriñ Tuubaa di ñaan la nekk ci ak satalaam mun ta mànde liir bi sëga juddi bi ko defoon toqantal di ko mànde nee na tam dëkk bii nit nekk la fi ba fa tàyyi yor am sabet sax ñu naan la sa sabet ni may na ci di ko naan daanañ naan ci ay déeg di def lépp kon tey buñu demee ba ci forage juróom-ñeent nekk bi te ndox mi am lu ci def ñun taalibe yi ñoo ko war a def ci waa Touba kon yëpp ñu ci jiitu ndax bokki taalibe yi nekk ci yeneen barab di ko yëngu ñooñu kat ni ngeen xam ne ñoom at mu ne benn yoon wala ñaar rek la ñuy naan ci ndoxum Touba moom lañ ciy sang waaye ñun waa Touba bët bu set ñu naan ci ndox mi sangu ci ndox mi fóot ci ndox mi kon nag war nañoo fexe ba keneen du bàyyi ko feneen ñëw di ñu defal ci ndox mi dara loolu suñu waru gar la te dëkk yi ci réew mi yëpp kenn ku ne yaa koy saytul sa bopp yaa ko yoral sa bopp benn dëkk ci réew mi boo xam ne dañuy naan suñu ndox dañuy dëkk ci dimbali amul kon nag ñun waa Touba ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba ñun kenn waruñoo soññ ñoo war a góorgóorlu suñu bopp bu baax a baax a baax a baax te xam ne boo amee kër feneen da nga koy fayal ndox loolu ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax kon yow ñu am kër Touba ñu lay laaj addi ne la del joxe téeméer wala nangam te loolu boo ko joxee ba pare dañ ci am barke Sëriñ Touba ba yem ci ndox mi rek waaye joxe gi nga joxe sa téeméeri dërëm da ngay naan ba pare am liggéey Sëriñ Touba kon ñaari mbir la ndax naan bi mënta ñàkk soo nekkoon feneen da nga ko jënd waaye nag beneen bi ci def tam mooy yow joxe gi ngay joxe tam liggéey Sëriñ Touba nga jublu kon loolu Sëriñ Touba wuute ñeneen ñi keneen ku ne sam ndox yaa koy fayal sa bopp Sëriñ Touba nag ñun dañuy joxe ci ndox mi ba pare amaat ci barke liggéeyal ko ci am ci ak fayu àddina bu àllaaxira kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax kon képp koo xam da ngaa aju ci soxna bi ngay daayira wala ngay soppe wala ngay xarit wala ngay yëllëre wala ngay am di jàmm ñu ngi lay woo ci ndoxum Touba bi nga def ci la nga man ak la nga mën ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di fàttali itam ne ñu ngi jaare tam Baye Massamba Touré mi nga xamante ni bii moom moo nekk Italie tey borom kër soxna si tey koo xam ne ci jàpp ci liggéey yëpp la ak daayira ba nga xam ne moom la nekkal ci Italie ak Espagne ñoom ñëpp tam ñu ngi leen sant leen gërëm ci liggéey bi ñu nekk Gabon ñu nekk Allemagne ñu nekk Mauritanie ñu nekk Gambie ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen soññ ci liggéey bi kenn ku nekk na ko def li ñu ci war a def ñu ngi sant ñëpp di jël kaddu ci ndigalu Serigne Cheikh Aliou ndax moo ci bëggoon a teewal bopp waaye xat-xat yi ñoo ko jàpp mu ne ñëwoon naa ko teewal Serigne Moustapha yi bëggoon na koy ñëw ba mu ñëwoon ci waaye dafa am ci ay bisu tënk waaye waxoon na sax mën naan balaa jotaay bay jeex mu yëg kon soxna maa ngi Serigne Cheikh mu ngi lay digal ak tontam di ko seeral mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak yow ñu ngi lay wax ñu ngi leen di seeral sa pas-pas ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax yëpp xam ne man mii am naa ci seere ndax maa war a xamante ba ñu tudd ay ñoo xamante ñu fekk ko ba tey sa loxo mu ci jëf lépp lu ñu yeesalaat yow yaa ci jiitu ndax ñu dénk la liggéey Sëriñ Tuubaa
wala boog nga taxaw ne damay liggéeyal Serigne Touba ku ne mën na ko waaye ñu nangul la ne liggéeyal Serigne Touba nga yor ñooy di la ci jàppale loolu moo jafe te yéen nangu ngeen Serigne Cheikh lii ko Serigne bi jël te ñu liggéeyal Serigne Touba kon Serigne bi ñu ngi ci sant bu baax a baax ndaxte Serigne Sidi Mokhtar ci jëmmi boppam moo ne lii ma jox Serigne Cheikh sama liggéey la kon de yéen a ngi ci di dugal li nga xam ne moom la Serigne Touba jox muy wàllu naka la ñuy saafara jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci ndoxum Touba ndax Serigne bi day faral di leeral ñuy fàttali saa su ne li nga xam ne mooy yilla bi nga xam ne moom lañ def ci wàllu jaayante da koy faral di wax ne ñaanuñu abduñu lebuñu yelwaanuñu te forcewuñu kenn lépp ci coobarewu la ndax dañ ne kàtt yi téeméer lañ koy jënd weer wu ne ku ne joxe téeméer mu ne am na objectif am 1 million ñoo xam ne dinañ am jàppal googu weer wu ne ñu joxe ko te wax dëgg yàlla yéen lii ñu ci woon te ñu koy wees kon soxna Maam Isa sëriñ bi nee na yëg na suñ ko teg yëg na cër biñ ko jox ak yëg na yéene biñ ko yéene ndam li mu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon foo toll ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay gën a dolli la wér ba lépp li nga yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ndax yéen ci wàllu ndox lépp luy développement Tuubaa yaa ngi ci suba yaa ngi ci ngoon mën nañu soo demee sa yëngoo sa dal yëpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag yéen mbooloo mi suñu borom may nañu jërëjëf Serigne Malick ñu fas yéene àndoo déglu soxna Maam Faty Lo kàddu yi nga xam ne na ko turu soxna Maam Issa Mbacké. ginnaaw loolu ni ko suñu mbokk yi jiitu waxe ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba gi fekk si fi suñu bàjjan soxna Maam Issa Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary mu ànd ak mbooloo mi mu jiite di fédération Ahlu Café te soxna si ay yëngoom yépp di liggéeyal Serigne Touba ñun ñëpp ñu ràññee ko ci pësteef ak bëgg Serigne Touba ak liggéeyal ko ci côté bu man di doon nag. lii nag bokk ci liggéey sëñ Touba yi gën a mag mooy fexe ba dëkkub sëñ Touba bi am ndox mu neex ginnaaw ba nga xamee ne Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu yëkkati woon na lii di Maaw Rahmati te ndoxum Touba mi teg ko ci loxol Serigne Cheikh Aliou ngir mu gën koo yaatal sellal ko te neexal ko ndigal loolee di wéy ba egsi ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Sidil Makhtar al Khalifatul Am li tariqatil Muridiyya mu jox ko ndigal ne ko fa la Serigne Saliou defoon rek laa lay defaat dama koy gën a yeesal waaye nag da ngay jaayante loolee tax Serigne Cheikh lépp loo xam ne bu ca jaaree anam bii li mu bëgg muy ndox mu neex am ci Touba muy gën a yaatal ndox meeg sellal ko ak neexal ko tax mu di ci yëngutu di ci dox ay jéegoom bañ egsi fii ci jaayante bi loolee nag kenn ku ne xam na ne jaayante moom jigéen ñee ko njëkk a def. dañ koy wax lu bari jigéen a njëkk a tuur deret ci lislaam jigéen a njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba yi yoonam bii jigéen bokk nañ ci ñi ko tax a taxaw ndax jigéen ñi delluwuñu woon ginnaaw benn yoon wax nañ ne it soxna Aminta Lo soxna Awa Boussa ak jigéeni murid yi kenn ku nekk bay nga sawar ci yoon wi ba jëf fi loo xam ne nii histoire du ko fàtte mukk loolee nag moo tax sëti Serigne Touba yu jigéen yii ñëpp ànd jaayante fas yéene ànd ak Serigne Cheikh su wootee ñu ànd ak moom bu laajee it kenn du leen ca jiitu soxna Maam Issa mii nag di kenn ci njabootu Serigne Touba googu muy doomi Serigne Modou Faty Khary di sëtub Serigne Massamba moom tamit niñ ko waxee léegi ay yëngoom ak ki dalam lépp mu jëme ko ci liggéey Serigne Touba tax mu ñëw ne sëñ Cheikh dama fas yéene ànd ak yow jaayante ba ndox mi ñëw tax mu jëloon ci ay carte membre yu bari yoo xamante ne nii ku ne xam na ne Porokhane la jóge barki démb te liggéey bu am solo ba mu fa def ñun ñëpp teg nañ suñ bët waaye moom lañ waxoon rek ne am murit moom saa bu ndigal jógee dafa war a jàpp ne ndigal lii ci lay amee jërëjëf looloo tax lu mu jógee lu nekk dem ci la ca des ba tax na tey ñu daje woon fii doon jébbale seenu jaayante ci jëloon nag bari na
waaye xat-xat yee tax daanaka ak tamit information bi des ba ñëpp mënuñoo joxeendoo tey te lii mooy yoon wu njëkk wi tax na mu am ci 1415 membres loolu toll ci téeméeri junni ak ñeent fukk ak ñaar ak ñeenti téeméer di junni ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom yoo xam ne nii adhéré nañ ay membres lañ yoo xam ne kenn ku ne jaayante nga joxe téeméer biñ ko boolee mu toll ci téeméeri junni ak ñeent fukk ak ñaari junni ak ñeenti téeméer loolu yi tamit yoon bu njëkk la carte membre yi buñ ko jëndee joxe ko tey day wane ne ñi bokk nañ waaye teewul weer wu dee ñoom ñii ñëpp kenn ku ne dangay joxewaat téeméer ñu ñëw versé waat ko chaque fin de mois lii nag mooy tàmbali bi loolu nag liñ fi wax rek mooy soññ ñi nga xamante ne nii jaayante woon nañ ak ñi am yéene jaayante ndax yaakaar naa daayira yu baree bari fi mu ne bokk si nañ ci ndax daayira Kanzul Muhtadina bi nga xam ne nii moo lëkkale sëti Sëriñ Tuubaa yu jigéen ñi soxna maam Isa mi ca la bokk soxna Astu Mbàkke moom Sëriñ Abdoulahi borom dër bi moo ko jiite moom it jaayante na ak mbooloo mu bari mu topp ci ginnaawam njabootu Sëriñ Tuubaa it kenn ku ci nekk jaayante nga ci sa jëmmi bopp am na ci ñoo xam ne sax ànduñu ak ay daayira ñoom dañoo jaayante ne fas nañ ci yéene def nangam daayira wilaaya ci la bokk daayira yu baree bari yoo xam ne mënuñoo toog fii di ko lim ñoom it tamit xañ na soxna si moom dafa njëkk a joxe jaayanteem rek waaye ñoom it ñi ngi waaj kenn ku nekk xañ na nii soxna si def di nga ko def toog joxe sa jaayante fas yéenee tàmbali liggéey bi ndax buñ jaayantee ba noppi dañuy tàmbali weer wu dee ñu joxe ku ne téeméer foofu nag liñ fi leeral mooy ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan te xamaguñ liggéey bi ni muy doxee wax nañ ko léegi sëñ Cheikh Aliou lañ jox ndoxam Touba yéeneem mooy Touba xam nañ ne dëkk bi nit ñi dañuy dooleeku ndox maa ngi gën di yaatu waaye nag neex a gut te dafa war a neex ndax borom dëkk bee ko ñaanoon sëñ Cheikh Aliou dafa taxaw temm ci Touba am ndox mu neex forage yaa ngi fi joxe nañ ko ba noppi mbokki taalibe yi joxe nañ ko tuddati ko jërul ñu ciy jaaraat waaye nag teewoo ba nga xam ne moo ko war a jëlee fa mu nekk indi ko fii moo laaj bitse bu baree bari xaalis boo xam ne du benn million du benn milliard du ñaari milliards ay milliards yu bari la loolee nag yaakaar naa ne millions yi nit yi Serigne Cheikh bëgg su fekkente ne nii am nañ ko te jàpp nañ ne danañ ko am balaa yàgg ndax murid yi moom bu ñu nosoo nii soxna maam Isa def ak daayiraam yi luñ bëgg mën nañ koo am ndax boroomi xam-xam a ngi fi boroomi xalaat a ngi fi boroomi dooloo ngi fi lenn luñ bëgg lu nekk war nañ koo mën a am waaye nag nosu gi rek moo des nii soxna si nosoo nag ak mbooloo mii jiitu ñu topp ci ginnaawam ba tax ñu dajale lii tey indi ko te it lii ab tàmbali la waaye li ci des a ëpp ñi ngi soññi di ñaan soxna yi ci des yëpp ñu def nii mu def ñi nga xam ne jotuñu koo xam nañ xam ne boo ñëwee da ngay recenser sa mbooloo dikk laaj carte yi ñu jox la ko nga jaay ko sa mbooloo kenn ku ne jënd ko téeméeri dërëm ñu versé ko weer wu dee ñu soññ ñooñee jël seeni adresse jël seeni numéro téléphone ak seeni tur kenn ku ne joxe téeméer ñu xool ba xam nu mu toll nga xam ne chaque fin de mois kenn ku ne danga mën a xam li ngay versé millions yi nit yooyu bu ñu ko amee weer wu dee wu ne 500 millions lay doon te loolu li ko Serigne Cheikh di faral di waxee yaakaar nañ ne bu matee balaa yàgg Touba dina am ndox mu neex ñun nag soxna yi ku ne xam na ne ñun ñoo ci war a góorgóorlu ci ndox mi ñëw ndax ni ko sëñ Abdou Lahad Dieye waxee léegi ñun ñooy sang suñuy doom buñ xëyee ñooy togg dem ca wàññee togg ñooy fóot ñooy nettoyer leen lu nekk ñoo koy def te ndox dafa bokk ci li nga xamante ne nii mooy jihaatu murit bu jigéen ndax ku ñëw ci kër yaakaar naa du ne sëñ bi may ma ndox waaye soxna si may ma ndox rek ngay wax te it jëf ju nekk di ci ëpp solo mooy ja nga xam ne dalay fekk ba ci sa biir bàmmeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne doomu aadama bu fi jógee léppam dog na ba mu des ñett daal ne doom ju baax joo fi bàyyi mu lay ñaanal wala xam-xam boo fi bàyyi ñu ciy jariñu wala sadaxa jaariya it da caa bokk nga bënn ab teen wala ab forage boo xam ne nii nit ñi dañ ciy jariñu te gasub teen yombatut kon la ñuy remplacer gasub teen mooy jàpp ci maawu raxmati gi feeñal ci sa yéene def ci sa ñaq ba Touba am ndox mu neex am na soxna soo xam ne suñu borom tàbbaloon na ko àjjana te dara wëralu ko lu dul ndox moom yoroon ab jaayal la ñëw mu jox ko may ko mu naan màndal ko ca suñu borom tàbbal ko ci aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Seydina Ousmane Ibn Affan suñu borom mbaa yàlla na ko maa dara Ousmane maa fangala bandal yow mi suñu borom mbaa yàlla ne Ousmane bis na ko tey lu mu defati kenn di ko ci topp te fekk lam defoon mooy ay jullit yoo xam dañoo soxla woon ndox ci jamono yooyu ndox mi egsi wutoon ci ñoom mu yëkkati ab xaalisam def ko ci yaatal ko ba ndox mi egsi ci jullit yi ñu di ca jariñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bis naka tey suñu borom toppatut Ousmane dara lu mu defati kenn du ko ci bindal bàkkaar kon ñun ñii lii moom la ñuy remplacer loola
buñ ko mu xaaranaa mën nañoo dem ba ñun ñi suñu borom mbaa yàlla ñu dootuñu topp bàkkaar te ku ne xam na ne ñun jigéen ñi dañoo bari ay bàkkaar kon war nañoo góorgóorlu te gën a pëstéef nag sëñ Bay Jaxat day wax ne moog boroomi pexe dañ koy jaawaleeg boroomi pexe waaye buñ xëyandoo bu naaj wi tàngee nga xam ko ndax soxna si fi mu ne nii ci aw yoon la nekk jóge ci aw yoon tey jii di àjjuma ñu bale ba sonn ñaq ni ñëw toog fii di joxe seenub jaayante bu ñu fi jógee delluwaat ci leneen fépp fu ñuy liggéeyale Serigne Touba fu ne ku ko fa jiitu kenn du ko fa jiitu wala boo ku ko fa jiitu boo gëstoo gis ko ci sa ginnaaw loolu nag la Serigne Abdou Lahad waxoon ne kuy dox doxiinu ku dem ma dem ni ko Serigne Abdou Lahad Dieye di waxee ku dem ma dem ku demul ma dem boo gëstoo gis mbooloo ci sa ginnaaw kon soxna si ñu ngi lay sant ci ndigalul Serigne Cheikh ci lañ ñëwee fii ak Serigne Malick Badiane ak Serigne Pablo ak ñi ki des ñu ànd mbooloo mi ñu àndal ñëpp ñoo ngi rafetlu sa taxawaay di la ñaanal suñu borom kàttanal la guddal saw fan wéral say cër ba lépp li nga xam ne yéen a ngi ko liggéeyal sa maam ju baax ja ci dëkkam bii yàlla na la ko suñu borom kàttanal te may la taw feexe nga def ko yaa ngi mbooloo mi ànd ak yow ñëpp ñoo ngi sant bu baax soxna Yaaram Gueye mi nga xam ne moo ak yow ànd liggéey bi te ràññee ci pëstéefam moom tamit ak soxna May Buso ak suñu maam soxna Nday Fay ñoo ngi leen di ñaanal di sant mbooloo mépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu fas yéene dem ba Kaolack fekk fa Serigne Ndonga Thiam soxna Khady Bara mu Serigne Touba Khadim Rasoul ñoom day wax nañ ne ndigal Serigne Sidi Mokhtar lii kenn du jiitu ñoom waa Kaolack fas yéene lépp lu ci waay def boo ñëwee fekk leen ci kanam Serigne Ndonga Thiam nag am ci pas-pas ak Pastef mat sëkk nag taxaw ci bitim réew biir réew mi fas yéene fenn fu nekk nag fu mu taxaw fu nekk woote fa ne kaay ñu ànd liggéey Serigne Touba ci ndox mi ci ndigalu Serigne Cheikh Aliou Mbacké loolu tax na Serigne Cheikh ànd Serigne Moustapha Serigne Lamine ak waa équipe Maou Rahmati yëpp Serigne Malick Badiane jiite leen ñu fas yéene àndoo teew ci kanam soxna Khady Bara Serigne Bara mu Serigne Touba Khadim Rasoul ànd ko Serigne Ndonga Thiam jotaay bu am solo fii Kaolack ñu fas yéene àndoo teewlu kàddu yi xam ne jëm na fi kon mbokk yi ne waa Maou Rahmati tey ñu ngi fi Touba Kaolack war a jóg jaayante bul faale wax ju ñaaw Serigne Bamba lañ yaakaar ku bañ Bamba dib kuti te wam nun alal ahli bi maa in gisañ bi wax dama naw ci mbootaay gi ñu naa Maou Rahmati Serigne Cheikh Ali jaajëf na yen bii wayaf sa kaw dama déglu wax joo wax ba saa gët yi toqati muñal xam ne lii jaar la njool màkka jaar na ci samaam Bamba jaar ci itam wéyal bul di tiitati gën a jéggalu nag bu baax a baax soxna su tedd sii nga xam ne boobaak léegi mi ngi fi toog Serigne Touba rekk ko ñor muy soxna Khady moom Serigne Bara Mbacké yàlla na la yàlla yàggal ci sunu kanam Mbacké siggal ngënu li nga bëgg te bëgg koo jaare ci sa wayjur wu tedd wa muy Cheikh Mouhamadou Lamine bëgg koo liggéeyal Serigne Touba yàlla na la ci yàlla jàppale te dimbale la ba nga yeggale ko ni nga ko bëggee te nu ànd kook yow Mbacké yaa neex a àndal yàlla na nga yàgg sunu kanam bu loolu weesoo mbooloo mi sunu jëmm ju tuuti ji moo leen woon waaye woowunu leen de ci sunu jëmm ci jëmmi ku baax kii lan leen wooyee mooy kan mooy Serigne Cheikh moom Serigne Aliou Mbacké mu ànd ak rakkam ju tedd ju baax ji di Serigne Moustapha moom Serigne Moussa Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ñu ñëw teew si fii ci kàddu ak ndigalal jëwriñu Serigne Touba di Cheikh Seydil Muxtaar ci liggéey bi mu leen jox ñu di ko saytu liggéey bi nag mooy Maou Rahmati ndoxam Touba kenn ku nekk boo fa demee ak màggal xam nga ni ndox mi mel yenn teen yi am na xorom yenn yi nam war a mel melu ni te ndox bu neexut day joxe tawat ci biir loolu duma ci sori Serigne Moustapha dana leen ko leerale lépp ba mu àgg waaye man li may woote te di ko leeralal mooy sëriñ bi ci boppam moo ma woo ma fekk ko ca Touba mu sant ma liggéey bii ne ma dama bëgg nga nekkal Maou Rahmati foofu ci Kaolack ak li ko wër ak bitim réew ma xamal ko ne ko sëriñ bi bu ma sañoon dey balaa ma ko man danga koy wax ci rajo yi ñépp dégg ko ba ku ma dem ci yow mbaa nga gis ma xam ne ci sa kaddu la waaye du loo xam ne dama jóg di ko propagande mbaa ma di ko wut
mu def ko ab kaset jox ma la nga xam ne moo war a fay rajo ya ma dem ci rajo yi yëpp ñu yëgle ko ba yéen ñëpp ngeen yëg ko. su ngeen gisee itam ŋàbbuma sama saag bi fenn fu nekk ma di fa dem kenn ku nekk mën naa la nangam dafa am fu ñu ma yemloo ak lu ma wax dina leen ko wax ba mu leer leen bi ma koy jox dafa ne ma ñaanuñu lebuñu saraxuñu yalwaanuñu forcé wuñu kenn itam ku mën a jaayanteeg Serigne Touba mën a jënd nga jaay ko koo xamante ne bii nag am na ci lu ko leerut nga bàyyi ko ba mu am ca lu ko leer koo xam ne mënut nga bàyyi ko ba sunu borom dimbale ko ba mu mën ak jàmm ñi nga xam ne mën nañu yóbbaale ñi mënut foofu mu ma yem la woon nag moo tax ŋàbbuma saag bi di dem ci kenn di la wax ku mën a doon nga ñëw ci man yaa ko dégg ci rajo bi ñëw ci man xamal ma ko ma jox la aw carte Mbàkke waa Kaolack ñu ngi nii fas nañu yéene it liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bii nga xam ne yaa ko jiite fii ci penc mi nag ki fii sunu jëwriñ gannaaw Serigne Babacar Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk ak Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Moussa mi nga xam ne mooy magam di sunu kilifa ñun ñëpp noo ngi sant bu baax sunu Serigne sunu kilifa sunu imam muy Serigne Diop mi nga xam ne moom leen nekkal fii ci koñ bi matale na lépp ku mën a doon ku ne bu dee ak taalibe da nga koy roy ci moom bu dee ngor da nga koy roy ci moom bu dee maandute da nga koy roy ci moom bu dee kersa da nga koy roy ci moom bu dee yarab taalibe da nga koy roy ci moom kon dañoo bëgg Mbàkke ngeen ñaanalal na ko mu yàgg ci sunu kanam te li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci jumaay Serigne Touba ji bëgg ko liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam sunu borom dimbale ko ba mu def ko ni mu ko bëggee ci barke borom Touba ku mat kilifa la. bu loolu weesoo sunu wayjur mi ngi fi ñu di ko wax Baye Cheikh Fall mi ngi toog fii ci penc mi ci penkub jumaa ji mbooloo la ñu àndal samp nañu benn sous section boo xam ne jaay nañu juróom fukki carte ba mu mat bañ laajaat ma juróom fukki carte ku ñuy wax itam Serigne Yatma Guèye ak daayira bi fii ci buntu kër gi ñoom ñëpp bokk nañ ci jigéen ñi soxna Mbène Diallo baal ma jox ma kii sac bi mooy ndawal Baye Cheikh Fall Serigne Mouhamadou Thiam moo nekk ci garage Dakar Serigne Youssou Diagne nekk ci marché Kaolack di tailleur Serigne Mouhamadou Thiam Diadji moom itam nekk ci marché Kaolack di tailleur soxna Mbène Diallo taalibe bu baax yor daahira Maam Jaara nekk fii ci Touba Kaolack moom itam ci ñiy jaay carte yi la bokk soxna Ndey Mbuub nekk ci Touba Kaolack moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk Serigne Aliou Kane nekk ca marché central bu Kaolack moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk Serigne Lamp Silla jàngkatu xasida moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk Serigne Xeesa Mbay ñu tudde ko xustaas moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk soxna Magat Ngom Touba Kaolack te borom këram doon sëñ Moustapha Thiam moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk Serigne Samba Fall ci marché Ocass moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk Serigne Khadim Sall daayira xasaayit nga xam ne bokk na ci jëwriñu dëkk bi bokk na ci taalibe yi ñu gën a ràññ ci dëkk bi moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk soxna Faate Ndiaye Ocass moom it ci ñiy jaay carte yi la bokk ak Serigne Lamine Ndiaye di ilimaan di càmmeñal soxna Ndey Mbuub yor daayira ba moom it ñëw na mi ngi fi ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk bi ñu jotee ci carte yi ak léegi jaay nañ fi ci carte loo xam ne ëpp na defe naa ne war naa mat ñeenti téeméeri carte ëpp na ko ndax wersi nañu ñeent fukki junni sama saak bi defe naa lii ci nekk fi mu nekk nii mat na fukki junni ak juróom am na yeneen carte yoo xamante ne bii joxe naa ko ak seeguñu reçu yi ñuy versé it. ñu ngi nii jërëjëf Serigne Ndongo Thiam ci kàddu yooyu noonu ñu fas yéene àndandoo nag teewlu kàddu yi bàyyi ko soxna Khady Bara mu Serigne Touba soxna Fatou Lo nag mu yëkkati kàddu yooyu ci turam ñu fas yéene àndandoo teewlu kàddu yi bàyyi ko ci soxna Khady Bara. yëkkati suñu kàddu ci tuuru soxna Khadijatu Mbàkke mi bint Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom mi nga xam ne sëtu Serigne Touba la waaye Baye Fallou Serigne Touba la te loolu ku nekk mën na koo seede fii ci Kaolack rawatina fee ca Touba nga xam ne lépp lu ñu woote lu ne tam jëm ci Serigne Touba moo fay njëkk moo fay mujj
loolu ñun ñëpp seede nañ ko. ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram te li mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa lépp suñu borom jàppale ko ci nangu ko tem daje ci ak tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam. di sant bu baax sëriñ Ndonga Thiam mi nga xam ne lii ci moom la jaare te muy jàngkatub xasida yi sëriñ Touba nag bu wootee jaayanteeg sëriñ Touba yaakaar naa ne taalibe yëpp dinañ ko wisi te it ñun ñii soxna si nee na mi ngi soññ jigéen ñëpp di ci jiital boppam di soññ taalibe yëpp ñu jàpp ci ndox mi ndaxte kat ñun jigéen ñi mësuñoo dellu ginnaaw benn yoon ci lislaam xam nañ ne jigéen a njëkk a tuur der ci lislaam jigéen a njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee it continuité la muy intidaat nga xam ne dafa ñëw ci yoonu murid ndax sëriñ Touba moom sosut dafa yeesal lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu noonee jigéen ña taxawe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Xadijatu jàppale woon ko ba nubuwa gi di ñëw noonu nii rek la jigéenu murid yi taxawe woon soxna Amintaloo ak ruwam la joxe soxna Awa bu sa coono yu nekk toggoo na ko ngir yoonu murid wi taxaw ba egsi fii ñoom sët sëñ Tuubaa yi ñu jaayante ne dañoo fas yéenee jiitu bu sëñ Seex wootee ñu njëkk fa mujj fa bu laajee ñu dàq a joxe kon ñun taalibe yi dañoo war a topp seen ginnaaw te fexe ba ñaanuk sëñ Tuubaa nangoo ci suñuy loxo di ay muslim di ay muhsin boo dajee yaakaar sëñ Tuubaa teg ci yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi ñaan nag di soññ suñ mbokki jigéen yi ak mbokki taalibe yi liggéey bi kat ku seetaan rek danañ la raw te ku ñu raw nag danga jaaxle liggéey bu ñu waaxu andi ko ci Touba Kaolack ak mbokki jullit yépp nag kenn ku nekk nag laxasaayu muy sab liggéey man de maa ñi ma àndal ak mboolem taalibe yi fas na maa yéene jaayanteeg Serigne Touba mag ku ma àndal ak mboolem jullit itam ndax démb bi ma ko yëgee rek te suñu daje di altine ak alxames dama jël sama tànk di wër di ko wax kon nag ñun ñëpp nañu def noonu rek mboolem ku fi ne di jigéen rek kenn ku nekk rek na nga gën laxasaayu ci liggéey bi muy sab liggéey góor ñi itam jàmbaar lañ ndax ñi ko fay jënd si bari na lool kon nag nañ leen góorgóorlu te bu ñu yem ci barkeelu bii weer wu dee wu ne sunu borom jox nañu ko ku am junni beeg ñaar téeméer joxe ko ku ko amul weer wu dee wu ne soo amee ñaar téeméer andil boo amee téeméer andil loo andi danañ la ko bindal noo ngi ñaan nag ci barke Sëriñ Basiru mii na toog fii ci ëttam bii yàlla na suñu borom yeggale ko ci ni ngeen ko bëggee te kenn bañ koo wuute nag na ko ñëpp fekkee ba gën a kawe sunu njort Sëriñ Sidi Maxtaar yàlla guddalu fanam wéerali cëram ci barke Sëriñ Touba ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jéggalu kilifa yi li ñu wax ñëpp dégg nañ ko seen tontu nag li ñu wax deesu ko tontooy wax des koy tontoo jëf leeral nañ ba ku fi ñëw ku ne boo fi jógee man koo leeral sa morom Sëriñ Ndonga Thiam mii nga xam ni day bunt boo xam ne dañ see jaar fi Kaolack loolu ñëpp am ci cant ci mboolem kilifa yi ne Kaolack mboolem président daayira yi mboolem kilifa yi aada yëpp Ndonga mii nga xam ne da ngeen ko see jaarale li Sëriñ Tuubaa di wax ne man manub àddina ma nekk say bokk yàlla def na ma ne naag waa Kaolack ma ne naag waa réew mi ba bunt bii ngeen ko jaarale képp ku nekk Kaolack ànd na ci mbégte kon Sëriñ Ndonga mboolem daayira yi da koo wax nit ñi dégg ko fas yéene koo yore jëfe ko waaye du lu ñuy tontu nag fii tontu baa nga ca kanam mooy ni mu ko diglee Kaolack daayira yi Sëñ Tuubaa yi ñoo séddoo Kaolack kenn ku fi nekk ku bokkut ci daayira amul bu dee jigéen am na foo bokk bu dee góor am na foo bokk mbooloo yooyu nga xam ne dañ fay nekkal Sëriñ Tuubaa te it doon ne woon ko ci mag ñi daan ko def rootum Tuubaa di ko yóbbu Tuubaa ba mag ñi jóge fi gone yi ne fi rootum Tuubaa dellu si na ñu jaaralewaat ko ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ñu santaane waat cantaane boo xam ne bii bari na ndigal yu murit di jëfe te ndigal lu mel nii bariwut ndigal lu mel nii
sëtub Serigne Touba bokk Serigne Touba bokk ci ñi war a digle ñu jox ko ndigal mu solo dàllam ànd ak ñi war a àndal ba fii joxe ndigal loolu ndigal kum doy daa dootu la doy kon fas nañ ko yéene ànd ak Serigne Ndongo mi fas yéene koo jëfe ni ngeen ko bëggee di sàkku ci seen barke sëñ Bamba dolli ñu ndimbal ba kenn ku ne loo jaayante dara bañ ko yàq kon nag murit bi bari la ak bi néew la yem Kawlax nag fasi gañaa lañ fasu gañaa nag kenn koy war murit boo fi gis fasu gañaa la fasu gañaa kenn ko yor muy sëñ Touba kon sëñ Touba moo nu war a war sëñ Touba ñëw na kon Serigne Ndonga président daayira yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan ci barkeb Seyxul Xadiim barkeb sëñ Sidi Muxtaar liggéey bii ñu la jox yàlla na nga ci ànd ak waa Kawlax am ci ndam ci barkeb Seyxul Xadiim bu kenn nag ne Ndonga ñëwut ci man bu kenn ne dañ ma see boolewut gis nga liggéeyam sëñ Touba Serigne Buuba ngi ñu ko tudd luñ koy tuddee du wërsëg bu amoon wërsëg téye ko kenn du ko tudd waa kër sëñ Touba yi ku am wërsëg la sëñ Abdoulaye waxoon ci Abdou Diouf waxoon ko ci Senghor moom la Serigne bi wax ci Serigne Mbuub ku yor wërsëg te iñaanoo koo jëmee sëñ Touba waa kër sëñ Touba duñ iñaanoo jël seenu làmmiñ di ko tudd ci jëmm ji loolu rek a tax wërsëgam wi moo ak yow mu yorub téeméer jaayante ko yéeneem képp yéen Serigne Mbuub mi joxe million ak yow mu yor téeméer ñu digal la ko nga joxe yaayam képp sëñ Touba nag ku ci bëgg peeñ doo dem sëñ Touba ku koy liggéeyal da ngay xam ne moom ñeme na wéetaay ñeme na fés nga liggéeyal ko ngir jëm Touba Sëñ Abdu Lahat nee na kuñ takke say tànk takke say loxo teg la ci koosu bàmmeel kuñ la moomale ku maa doon boo dekkee da nga wuti jaasi kon sëriñ ñëwu fi jëwriñ ñi fi ne sëñ bi wax na ko léegi mboolem ñi fi dajee kenn ku ne bokkut ak sa morom sëriñ kon jëwriñ yee fi ne sëriñ bi ban la mooy Seyxul Xadiim nañ ko jël teg ko fi suñ kanam lu waay di jëf na tax lu waay di bàyyi na tax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh nu ngi lay siyaar di la nuyu di ci jiital Cheikh Seydou Mokhtar ak soxna Xadijatu mi fi bàyyi ko léegi di nuyu imam Sëriñ ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit yëpp di rafetlu jataay bi di ci sant yàlla bu baax a baax. man de dafa mel ni kuréelu jaayante gi man lañ ko defal ndax ay ati at maa ngi ciy xalaat loolu leer na sëñ Xaadim wax naa ko ne ko yoonu murit waran nañu sàkk kuréel yoo xam ne dañuy liggéey ay carte membre yoo xam ne benn murit bu ne da nga ciy jaayante ak Serigne Touba ñu def banque islamique di mouridisme nga xam ne banque boobu murit yëpp ñoo koy bokk benn yoon lépp lu Serigne Touba soxla ñu mën ko caa liggéey te kon du sonn xalaat naa ko lu mat fukki at ak nangam maa ngi koy xalaat kon bu xalaat bi juddoo tey ñu di ko doxal man dafa mel ni man lañ ko defal. bu loolu jàllee it mu mel ni dañu wax ne maa u rahma moo leen tax a jóg waaye sëñ Cheikh nga jàpp ne rek ci soññeek Serigne Touba gi nga xam ne xam na ni Touba di mel ba tax mu bind ko wàcc xal bihi daariya kal madina barakatan wal kabatal masona barkeb Touba boobu ak tedd nga Touba googu muy sàkku na Medina mel ak Makka mel Touba mel ko la ca ëpp yàlla na sottee ci sa loxo ten ànd ko ci barke Cheikh Sidi Mokhtar li ci des mooy jaayante soxna si doon wax léegi wax na ko ni ko sëñ Abdou Khadir wax ne musuma gis ku liggéeyal sëñ Touba ba rëcc ko waaye dama ciy joxe misaal rek ci Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw ci Serigne Touba jaayante Xaadimu Rasul moo ko indi woon te fasuloon am dara ci àdduna donte am mbaar la waaye dëggu pas-pas ba moo waral faxasiti óomam mbooloo moo gis mu topp Cheikh Ibrahima Fall ak barke boo gis mu topp Cheikh Ibrahima Fall sukk gëm sukkalal Serigne Touba rek barke boobee la ko yàlla fayee loolu ci àdduna waaye daray Cheikh Ibrahima feeñut ci biir feeñut ci biti kon nag képp koo xam ne ab taalibe nga foo mën a nekk ci kaw àdduna tey dund jaayante ak Serigne Touba war na la liggéeyal Serigne Touba it war na la kon mel ni ku ci xas jël carte wi na sa xel dem ci bi yàlla waxee yonent bi ne ko wooteel ak jaayante te nekk ca roon garab ga saaba ya fekk ko fa yàlla wax rasulaay ne ko maa ngi dégg li ñuy wax ci seen i làmmiñ waaye ci seen i jëf laa leen di atte te maa ngi gis seen i xol kon bu ñu waxee ci kàllaama it nañu jàpp ne kenn ku nekk
Serigne Touba nga jàkkaarloog sab xol xam nga la nga ca xam na lam ca nar ndax yaaral xafaaya bi aynil xalbi saa iratan kama yusaidu ma taala kinnati du càgganteeg bi sëñ bi dund rek la ko mënoon tey la sëñ Touba gën a mën a gis foofu taalibe ne sëñ Touba leer ya ne ca moom ma nga ne jàkk ca xolub taalibe ba xam lam nar ak lam narul kon nun ñëpp nañu dëggu ci lii nuy wax te fas yéene ànd liggéeyal Xaadim Rasul gis nga murid yëpp buñ maase woon kenn ku ne jënd aw carte sëñ bi 1 million bii ngay wax dafa war a romb foofu mboolem ku yaakaar borom Touba da ngaa war a jënd aw carte bu weer dee nga dem verser ko ñu yóbbu ko ca banque ba lu sëñ Touba bëgg ñu def ko ca. ba tey nag mbokk yi kii di imam Serigne Diop nekk ci jiite jumaa ji foofu nag yëg na fa ay kàddu yu am solo ñu fa si àndandoo teewlu ko. Serigne bi noo ngi lay delloo ab nuyoo di ñaan sunu borom nuyoo boobu li muy jóge ci nun lépp mu defal na ko ba mu yelloo ak seen jëmm yu tedd yi sëriñ bi noo ngi lay jaajëfal bu baax di la sant bu baax di la gërëm bu baax ci teraanga ji nga xam ne moom nga yëkkati ko ca Touba ba dikk fi andil na ko di ko toog sunu loxo ndax liggéeyal sëriñ Touba teraanga la maanaam kenn waru ko damoo ndax teraanga kuñ ko jox sant la war delloo njukkal ka la ko jox moo la war waaye du ndam ci yow amul kenn koo xam ne ci nun defal nga Serigne Touba loo mën a yëkkatee sa loxo di ko bàkkoo lépp lu waaye defal Serigne Touba teraanga ju la Serigne Touba defal la teraanga joojee nag fexe noo ko sante war na laa doy ab liggéey kon noonu waa Kaolack noo ngi sant bi nga ma digalee ne leen ne ma naa la santal waa Kaolack dama yaakaar ne bala ma àgg ca loolu la damay sant ci làmmiñu waa Kaolack gépp tey def loolu ñuy wax jaayante ne ko Cheikh Abdoulahi Lahat waxe woon ne sëriñ bi dafa engagé wax ne wa siqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi nun tam def nañ loola insha allahu taala tey ñaan ci barkeb engagement boobee sunu borom tàbbal nu ca nun tam waaw baat bi Cheikh Abdoulahi Lahat moo ko waxoon moo tax moo waxee ko noonu kon noo ngi njëkkee loolu di sant bu baax di gërëm bu baax te xam ne te di nangu ne teraanga la joonu andil fas yéene nañ koo jël te jariñoo ko insha allahu tabaraka wa taala ginnaaw loolu yéen waa Kaolack gépp sëriñ bi nee mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ndax ñoom tam seenum liggéey ci bindeef yi moo war a ëpp ci seenu jaamu yàlla ndax nuñ mën a def ba bindeef yi jëriñu ci Serigne Touba loola mooy doon seen ndam mooy leen seenu kawe mooy la ñu mën a toogee fekk tam Serigne Touba seen xel dal ca kon bu ñu leen wooyee ci liggéey bu toll nii ngeen wuyu leen ci ñoom tam sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax kon nun ñi itam dafa mel ne lii ngeen def suñu ko defut boo tuul ci kanam tuuti dina am malaaka yooyu ñuy wax sax duñ ko def si waaye ay nit la suñu borom di yebal ñu def ko su boobaa la Sëñ Tuubaa bëgg dana am te nun duñ ci am ndam li nga xam ne moom lañ cee wut kon ba tey day dëggal teraanga jooju nga xam ne moom ngeen nu andil nan ci góorgóorlu ko nun taalibe yëpp fas yéene ni ko soxna si doon wax sànq waxee pajuk aajo Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne yàlla defal na ko ba noppi nu bokk ci ña ko yàlla defee loolu rek mooy suñu teraanga kon nan ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ñun nag liñ ci bëgg a wax rek mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu bitim réew gannaaw bi ñu leen sante ci teewaay bi ak toogaay bu yàgg bi ndax sëriñ bi daf noo woo andinu ngir ñu jàppale ko ci liggéey bi kon wàllu gi mu ñu ci jox mi ngi jublu ci wàllu bitim réew waaye teewul bis bu ñu xëyee ñi ngi ànd ci liggéey bi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ju ñor fa ñu newoon it ca loola lañ nekkoon di ca xëy guddi ak bëccëg kon honneur la bu ñu sëriñ bi joxee ni lii kat cërale nañ la ko mu jëm ci wàllu bitim réew kon suñu soññee mi ngi jëm ci wàllu bitim réew yaakaar naa ni di leen xamal ni rek lii ku koy seetaan yaa nga xam yaa nga Europe wala nga nekk Amérique foofu man di nekk lii mooy jaayante bi ak Serigne Touba jaayante ak Serigne Touba nag ñëpp ci bokk yaakaar naa ni bi ñu créé daayira bi ba léegi fépp foofu waaye nekk ci Europe yaa ngi bind ngir bëgg cee bokk ngir bëgg cee jàpp kon loolu
tey damay lancer benn message spécial boo xam ni képp ku gis message bi xamal ni lii mooy wane na ni sëriñ Aliou ñëw na ci sab ëtt sëñ Cheikh Aliou wala ku mu yónni ñëw na ci sab ëtt di la xamal li nga xam ne nii mooy liggéey bi ndax ñun amuñu lu dul liggéeyal sëriñ Touba ndax liggéeyal sëriñ Touba rek. jërëjëf sëriñ Lamine ñu fas yéene teewlu kàddu yi bàyyi ko sëriñ Moustapha Moussa. tiyaaba am na ci de ci kaw ki nga xam ne mooy màndal ay jullit yu soxla tiyaaba am na ci kaw ki nga xam ne nii mooy saytu ndox ma ca boo seetee lam cay def jariñoo wu ca lu toll noonu ngir bëgg rek ndox ma baawaan ca jaamu yàlla ba nga xam ne moo jóg guddi fas yéene wéetal boromam ubbim ndox am ca jàpp ca def ca lam ca war a def tiyaaba am na ci anam yu baree bari ci li nga xam ne moom la suñ borom digee ndax ba muy jël lay indi tiyaaba ba nut teen da caa bokk comme nag amatul teen yu ñuy gas di jël ab baag di ca yor di jukki wante teen yi fi am mooy teen yoo xam ne day àgg ci profondeur 300 mètres am ay machines yoo xam ne ñoom lañ ciy dugal moo koy jukki jaarale ko ci tiwo yooyu muy baag yi ba mën a agsi ci biir kër yi ñu koy jariñoo loolu nag dafa am lu bare bari lu mu laaj kon ci biir loola lañ xalaat nosin wi ci nii ñu ko defee ne nañ ko def ay kuréel muy ay cellules yoo xam ne moom lay am cellules yi bu ci nekk juróom fukki nit lay doon buñ jógee ci cellule booba juróomi cellules yu ñu dajee mooy sous-section ñeenti sous-section mooy ab section kon day mel ne bu ñu àggee ci section bi section bu nekk dana doon junniy nit léegi nag loola lañ ci jublu mooy nos ndax fii ci Kaolack tey ci misaal ñi fi nekk ñëpp mënuñoo jógandoo di dem Touba wala di dem fenn di fa am réunion wante boobaa boo amee ay section njiital section ya rek bu ñëwee dana doy danañ mën a wotti junni nit ñoo ñu bàyyi seen gannaaw information bi day daal di gaaw ndax day jógee ci sëriñ bi jaar ci section yi jaar ci sous section yi ñëw ci cellules yi lépp tasaaroo ñu am ci même niveau d'information te loolu lu ci am solo la cib liggéey kon loolu mooy doxalin wi nga xam ne nii moom moo ci am ci sécurité ci wàllu finance bi kon képp koo xam ne am nga loo ciy def rek foofa ci compte yooyu nga koy jaarale jaayante bi nag biñ ko defee ñu wutal koy cellule kenn ku ci nekk comme ni leen ko sëñ bi waxee rek kenn ku nekk mooy engagé boppam ne dafa bëgg a jaayante da cee bëgg a liggéey wala dafa bëgg a jaayante ñi ngi wax jaay carte nag wante loolu dafa am lu mu ci bëgg a leeral tuuti rek ci ñu bàyyi ko xel carte yi ki koy jaay jënd nday wane ne jëlub téeméer mandargal ko ne maa ngi jaayanteeg Serigne Touba ci biir ndoxum Touba mi jël carte woo mu doon mandarga bay wane ne dugg na ci ñu waxtaanoon ne kon nañu sartal ki xas jaayante ba dugg nag day jàpp ne weer wu nekk war naa natt ci alalam téeméer jox ko Serigne Touba mu jëm ci ndox mi ca objectif bu njëkk bi ndox mi la wante fasuñ cee yéene yem bu ko defee nag kon day mel ne ki bëgg a jënd carte yu toog taxu ñuy wax ki bëgg a jënd carte yi ki jënd carte day fas yéene bu ko jëndee ba noppi weer wu nekk mu dem ca kam ko jëleen wala ka jiite cellule boobu ñat jël ko jox ko nattu téeméeram ne ko lii mooy sama nattu ci weer bu ko defee ka jiite cellule wala ka jiite sous section bu ca jotee dem verser ji ko banque xamal leen situation mu ñëw ci ñun kon loolu mooy liggéey ne ki nga xam ne nag dafa bëgg a jënd carte yu noonu rek benn yoon def ko ni ñuy waxee tëggum ndëg sémiñ kooku nag mën naa yem ci barkeelu yi rek xam ne day barkeelu dem wante loolu moom ndax dañuy fausser ci biir liggéey bi ndax li ñu visé mooy dañoo jàpp ne bu ñu amee million gu taalibe yoo xam dañoo jaayante ngir jëmmi Serigne Touba ca weer wu nekk ñu respecté la ñuy war a def Serigne bi dana xam ne weer wu nekk dana am nangam dana xam lam ci war a liggéey. ci Soxna Xadi soxna si ñu ngi lay sant bu baax di sàkku nga ñaanal ñu ci sa barke maam liggéey bii nga xam ne nii sa sëriñ bu tedd bi di sëriñ Sidil Mokhtar wuutu fa ay kilifaam yeesal ko nañ ko yeesalee woon àgg ciit fu sori ñu ñaan ñu ba yan boobu woyof waxoon naa ko na ci kanamu sëriñ Cheikh ne ko mel na ni téeñal nga sëriñ bi de wér na wante nag dañoo bëgg rek téeñ bi gën a dëgër ba lii mu lay liggéeyal nga am ci ndamul sëñ Touba ndax ndamul seen ndam rek mooy suñ ndam bu ngeen amee ndamuk sëñ Touba rek suñ ndam dugg ci seen biir ndam googa bu ngeen amee ngërëmuk sëñ Touba suñ ngërëm ak dugg ci biir ngërëm loola
kon nag lay tax Serigne Touba gërëm leen bu ngeen ci digalee war nañ cee xar suñ tànk tubee taxaw ci temm ba loola am kon ñu ngi lay ñaanal bu baax it suñ borom dollee guddal saw fan. jërëjëf Serigne Moustapha ñu fas yéene nag déglu kàddu yi Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi jëriñ yëkkati ñu fas yéene àndandoo teewlu ko. kon noo ngi sant tey fii ci Kaolack góor ak jigéen mag ak ndaw di tàmbalee nag sunu cant ci Serigne Ndongo Thiam cant gi ba mu amee yàgg na jiitu na tey ba mu amee yàgg na ndax ba ñu xamante yàgg na ginnaaw bi itam mu nekk Italie ñuy téléphonante mu ciy dox yëg ko di ci dox di ci wax yem fam ca war a yem jot ma ne ko def naa la ngay ambassadeuru maa u rahmati foofu ci Italie ak foofu mën a jaar ci Europe mu doxal ko ci doxalin wu rafet ñuy sant kon waa Italie waa Allemagne waa Grèce waa France waa Espagne ak Portugal ak ñi nekk Europe ñëpp ak ñi ne bitim réew moo xam Gabon la ak fu mu fi doon ci Afrique ba ci Amérique bi mu ñëwee itam ñu jox ko ndigal ci mu ñëw Kaolack ci liggéey bi soobu ci liggéey bi comme ni mu ko waxee dégg ngeen ko bi mu ñëwee it noo ko wax loolu ndax Serigne Touba ku koy liggéeyal ku ne ca la ngay liggéeyee war ngaa xam fa mu jóge sellal ko xam fa muy jaar ak it fa mu jëm nga xam ko te leeral ko loola ci laaj bu mel nii lañu ko laajoon kon loolu yaakaar nañ ne lépp lu jëm ci dëkkam bi sañ nañu bu ñu laajul it ñu ne doomu aadama bi na jaayante ak ka defoon loolee muy jëf jure jooju muy Xaadimal Moustapha jaayante bi nii lay demee carte wi mooy bunt bi ngay fëggee pour dugg ci biir muy carte kuréelu jaayante ak Serigne Touba bin tëral boo wutee carte bi ci téeméeri dërëm wane na ne yow jaayante nga ak Serigne Touba signé nga ab contrat ak Serigne Touba te yaakaar naa ne ku signé contrat ak Serigne Touba doo dindi contrat ba li tax ñu gën koo bëgg a leeral mooy dañuy xamal kiy jaayante ne juróomi charte moo ci am moo di dañuy wax ne ñaanuñu muy benn ñaareel ba abbuñu ñetteel ba mooy lebuñu ñeenteel ba mooy yalwaanuñu juróomeel ba mooy forcé wuñu kenn ku yàlla bind jaayante ak Serigne Touba lañ wax nit ki mooy seetal boppam ba mu doy ko mu dugal ci boppam soobul ci boppam. moom yi dama ko woon mu Cheikh Aliou laaj ko seen mbirum kii bi fu mu toll mbirum tamit fu mu toll wax ma ci ay xalaatam ba àggal ba tax na moo tax ma woowaat ko léegi ne ko gannaaw mu sëñ Cheikh Saliou ko defoon ci tànnoon la doy loola teg la fi kon nag gannaaw léegi dugg nañ ba léegi nag kon dama bëgg noonu la sëñ Saliou tegoon foofee mu doo tegoon nga doxin fa doxin bu sell bu rafet ba agsi fii tey ma bëgg tegaat la foofee nga yeesal ko ngeen doxin ba ngeen daa doxee loolu moom taxaw moom daa ko woon wax ko ne ko na nga ko wax ñu ngi ko bokkal ñëpp waaw tax na moom mii laa fa teg na bureau ba tëddee woon bu njëkk rek nañ ko tëddee noonu rek moom mii nag mooy njiit li waaw nañ ko tëddee woon bu njëkk rek nañ ko bureau ba nañ ko doxalee noonu rek loolu moo doon woote bi moo doon digal li itam waaw bëgg nañu kii ko bu baax waaw it maa ngi jot kilifa yi ak taalibe yi ñu def ci seen loxo nañ ko daa defee jëf ci di ci dox di ci wax di ciy jëf nañ ko def jox naa ko ndigal ñëpp kilifa yeeg taalibe yeeg ñu nekk seen gannaaw ñëpp jox nañu ndigal ñu def ci seen loxo nañ ko daa defee waaw